gaay dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Tay dañuy wax ci xaalis. Bu ñuy wax ci xaalis nag dañuy am ñetti kuréel yu taxaw ci suñu kanam. Li ci njëkk mooy ñi gëm ni alal kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti. Ñaareel bi mooy ñeneen ñi gëm ni pour nga am alal faaw nga donn ko ci sa famille. Maanaam nga judd ci famille bu riche. Ñeneen ñi gëm ni liggéey moo koy maye. ñi bokk ci kuréel gu njëkk gi te mooy ñi gëm ni alal dañ koy lijjanti kenn du ko liggéey. Ñu bari ci ñoom ci kaso lañuy mujj wala ci pauvre. Ndax kenn mënul dëkk ci ay tappale. Man nga ci am dara mais mënul wéy. Bu dee ñaareel bi te mooy ñi gëm ni pour nga am alal faaw nga judd ci famille bu riche. Ñooñu dañuy séddalikoo ñaari xaaj. Ñu njëkk ñi mooy ñi gëm loolu te am chance su juddoo ci famille bu mel noonu. Dañuy ëpp ci ñoom ci pauvre lañuy mujj. Ndax duñu gëm liggéey te duñ xam alal jooju nan lañ koy gérer. Bu dee beneen xaaj bi te mooy ñi gëm ni alal dañ koy donn te judduwuñ ci famille bu am alal. Ñooñu foo leen fekk ci naqar lañuy dëkk. Ndax dañuy jàpp ni lépp lu leen dal seen famille leen ko yóbbee. te ci njàmbat rek lañuy dëkk. Ñooñu ñooy wax naan bu ma juddoo woon ci famille sàngam. Bu ma doonoon diw wala doomi diw. Bu ma amoon nàngam. Bu fekkee dangaa gëm ni yow mënoo am alal xoolaatal sa bopp. Ndax amaana problème bi ci yow la. Ndax ñi ëpp alal ci àdduna bi seen alal doon nañu ko ci seen famille. Ci liggéey lañ ko amee ak góorgóorlu. Moo xam Elon Musk wala Jack Ma wala sax keneen. Te mën nañoo wax ni suñu réew mi ñi fi ëpp alal ci ay famille yu pauvre lañ jóge. Dem ba àgg fi ñu àgg. Benn milliardaire day wax ni buñ séddale woon alal ji nekk ci àdduna bi yépp ñépp tolloole. Balaa yàgg alal jépp delluwaat ci poos yi mu génne woon. Maanaam ñi ñàkkoon dañuy delluwaat ñàkk ñi amoon dañuy amaat. Duñu hésiter ci li mu wax wér na wala wérul. Waaye li ñu intéressé ci wax ji mooy li muy junj. Te mooy nit ku nekk dafa am nooy utiliser li ngay am ci xaalis. Te noonu nga koy utiliser moo lay def ku riche wala ku pauvre. Mënoo am xaalis mukk boo xamul ñetti mbir yi. ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi. Boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ñu doog a continuer. Bi ci njëkk mooy nga xam lan mooy actif ak passif. Mënoo nekk riche boo mënul différencier actif ak passif. Actif mooy lépp luy dugal xaalis ci sa poos. Passif mooy lépp luy génne xaalis ci sa poos te du del siwaat. Te looy gën a jënd ay matière active sa xaalis di gën a yokku. Te mooy lépp lu jëm ci investir. Wala lépp looy jënd di ko jaayaat prix bu ëpp li nga ko jënde woon. Waaye boo bëggee dëkk ci ndóol del dépasser sa alal ci jënd ay mbir yoo xam ni passif la. Te mooy li nga xam ni saa boo ko jëndee prix bi wàcc na. Moo xam yére booy sol wala téléphone booy yor. Te ñu bari dañuy jënd ay mbir pour puukarewu. Waaye amuñu ci soxla dëggantaan. Ndax am nan carrément liñ ci soxla. Waaye neexatuleen ndax daa yàgg wala daa xew bi. Booy dépasser sa alal nag bis bu nekk ci jënd ay mbir yoo soxlawul. Bis dina ñëw di nga jaay li nga soxla te doo ko sañ a bañ. Moo xam pour fay ay bor lay doon wala def ay dépenses. Mënoo am xaalis bu fekkee da ngay dépasser lu ëpp li ngay gañe. Pour am xaalis ak lu mu néew war ngaa mën a denc ceeru li ngay gañe. Loolu nga denc moo lay may nga investir ci ay business yu lay indilaat xaalis. Ñaareel bi mooy xamal nan ngay def ba xaalis ci liggéey pour yow. Pauvre yi ñooy liggéey pour xaalis. Waaye riche yi xaalis mooy liggéey pour ñoom. Suñ problème ak xaalis mooy dañuy jàng nan lañuy def ba liggéey xaalis. Waaye duñ jàng nan lañuy def ba xaalis di liggéey pour ñun. Te loolu mooy nan ngay investir li ngay dajale ci xaalis. Kon boo bëggee nekk riche li nga war a njëkk a def mooy jàng lan mooy xaalis. Ak nan lañ koy investir. Dinañ la jox ay conseils yu ndaw pour investir. Bi ci njëkk mooy boo bëggee investir bul yàkkamti. Bul yàkkamti gañ xaalis bu bari wala am bénéfice bu gaaw. Ndax riche lu ñuy tabax ay ati at la waaye doonul loo xam ne day xëy rek sotti. Looloo tax olof di wax ni alal bu mag gi gaawee judd ba rafetul.
defal attention ci ñi lay dig bénéfice bu gaaw ci investir ndax ñu bari ci ñoom dañuy xool nan lañuy def ba yóbbu sa xaalis. ñaareel bi mooy booy investir nga investir ci loo xam ndax loo xamul mënoo koo contrôler te investir day laaj contrôle. mën naa am amagoo alal pour investir waaye am nga temps boo bëggee am alal investiral sa temps boobu ci jàng nan lañuy wutee alal. képp ku bëgg a doon médecin day dem jàngi faj naka noonu ki bëgg a doon avocat day dem jàngi droit. boo bëggee nekk riche da ngay jàng nan lañuy wutee xaalis. képp koo gis mu nekk riche am na ay buntu yu bari yu muy amee xaalis ndax benn yoon rek doyul pour am xaalis ndax mën naa xëy fatt wala mu am ay jafe-jafe. ñetteel ba mooy doon fonctionnaire kese mënul tax nga nekk riche. wax ji mën na la bett wala sax nga bañ ci ànd ndax liñ ñu gëmloo depuis xale mooy pour am xaalis da ngay jàng pare am liggéey di fayeeku weer. waaye boo seetloo am na ay fonctionnaire yoo xam yu daan fayeeku weer xaalis bu bari waaye taxul ñu nekk ay riche. ñu bari ci ñoom sax ay pauvre lañ mujj doon. te boo doonee fonctionnaire ak loo mën di fayeeku bés dina ñëw nga màgget ñu changé la ak keneen. kon liy muus mooy nekk ci quelque temps dimbalikoo ko pour am say fi bopp bàyyi koo keneen kuy soog a commencé. nit ñu bari dañuy xëccoo doon fonctionnaire di fayeeku weer waaye boo bëggee nekk riche li nga war a xëccoo mooy nekk ki leen di fay weer ndax amul benn riche boo xam ne dafa wékk àddunaam ci salaire. ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi te partagé ko te nga wax ñu sa xalaat ci vidéo bi ci commentaire yi.